acca mu ngi noonu mbokk yi 6e combat de la soirée mbokk internet yi acca mu ngi noonu arbitre baa ngi wax ak ñoom Papis Signor Thiatou Parcelles arbitre baa ngi wax ak ñoom mbokk yi combat bi dox ci diggante Thiatou Parcelles ak Papis Signor arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaar arbitre bi laaj na leen ndax pare ngeen mu ngi laaj ay siisam nee nañu ko pare nañ Papis Signor a ngi kabar ak Parcelles kabar na moom tamit acca mu ngi noonu acca mu ngi noonu mbokk yi arbitre su leen a génn seen diggante Papis Signor Thiatou Parcelles ñu ngay lay toodi doxawet Thiatou Parcelles moo ñu wan ginnaaw Papis Signor la ñu jàkkaar lool mbokk yi Papis Signor Thiatou Parcelles mbokk yi ñaari xale yaa ngi lay too acca mu ngi noonu mbokk yi ba léegi Thiatou Parcelles Papis Signor Thiatou Parcelles Papis Signor mbokk yi Thiatou Parcelles Papis Signor ñaari xale yaa ngi lay too Thiatou Parcelles Papis Signor Thiatou Parcelles Papis Signor mbokk yi acca mu ngi noonu Papis Signor Thiatou Parcelles ñaari xale yaa ngi lay too ba léegi dara xewagul Papis Signor Thiatou Parcelles raat Thiatou Parcelles raat kaw Thiatou Parcelles Papis Signor Thiatou Parcelles raat Thiatou Parcelles Papis Signor raat Thiatou Parcelles Papis Signor ñu ngi raat ñaari mbër yaa ngi raat laa ilaaha illallah coxor maa jël coxor le daw na door laa ilaaha illallah wali lalla wayaay xale bi doobaram la woon xale bi doobaram waaye xale bi doobaram la fi mu noojoo baax gaay acca mu ngi noonu mbokk yi Thiatou ngi wax ak moom Thiatou ngi wax ak moom Thiatou am na lu muy wax ak moom Thiatou am na lu muy wax ak moom Thiatou am na lu muy wax ak moom acca xale baa ngi noonu mbokk yi Thiatou ngi war géew bi Thiatou ngi war géew bi Thiatou ngi noonu mbokk yi drapeau bi ñëw xaaral ma jël pare xaar baax na acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi am nañu mbégte bu baax a baax am contentement ci yéen
ci safoo gu ngeen nii safoo nee nañu ne lii leen ko toppale macha allah xale yi yegsi nañ waxoon nañ ne bu ñu yegsee arène nationale xam ne yegsi nañ te lañ ma waxoon def nañ ko muy xale yoo xam ne biñ leen fekkee seen koñ macha allah teraanga ci ñoom la sant baax mais bàkku tamit ci ñoom la sant baax xale yi tuus lu neex waxtaan ak man lu toog ma jàkkaarloo waat ak moom Mbaye Yara maa ngi lay ziar. si loo ne. maa ngi nii rek. fii bi nga dugg see ma gis nga souffrir. lu ñuy def. yaa si jàmm. maa leen nuyu di leen sant. di leen jox seen wàccuwaay. di ñaan bis bi ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim. ñu si alhamdulilahi rabbil alamin ak succès nag succès total. ci ñëpp muy mbër beeg promoteur beeg ñëpp. succès total. waaw. lii nga ñëwee rek yow. lii daa ñëwee waaw. si ne def sa rapport bu am jom bi ànd ak say xarit ma fekkoon leen ko ñu ñëw lu am jom waxtaan ak man lu neex. waaw mais ziar naa la. delloo ziar. ci loo ne. ay nii. tey la bés bi ñëw ngeen yëg-yëg bi ngeen am bi ngeen duggee arène nationale. ah kontaan rek lañ def ak zéro stress rek. zéro stress. yaay borom am bi yaa pare nañ waaw man. ziar naa la sama xarit. delloo ziar. ci loo ne. maa ngi nii rek. yaa ngi baax. waaw maa ngi baax daal. yëg-yëg boo am ci dara. ah kontaan nañ ma wax dëgg yàlla suñu xol sedd nañ ci accueil bi stade beeg yooyu noonu kontaan nañ daal. di ñaanal mbër yàlla na daan yàlla may ko jël bu seet wicc. drapeau bi mu ñibbi waa suñu dëkk. incha allah maa ngi ñëw ñu waxtaanaat man ak yéen. acca mu ngi noonu. yow Mbaye Mbaye waaw na ñëw Thiat wax ko booba. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ñu ma jàppale si làmb ji ñëpp waaw di nuyu waa HLM ñëpp benn tali ñaari tali ñëpp ñoom Noiro ñoom permet gars yi seen si làmb ji wala xuraan di ñaanal équipe ba ñu am làmb ñëpp Thiatou benn tali kër moo daanoon wala xuraan karim sama waxay jëli bilaa wala talaahi di ñaanal ñoom Noiro ñoo jeex jàmm ñoom tër seeg di lay ñaanal ndam booy Dakar waaw surtout booy Dakar bilaa wala di lay ñaanal waa de la forêt ñoom ñëpp maa ngi lay ñaanal ndam ak seen mais foo jëm li nga bëri nii lan la ma yow xale bi mu xalaat ba ne nuus tànk bi jayex moom ba ne ko toogal fii ndax ma damaa yàkkam li nga bëri lan la. non instant yii bëreeguñ sax instant yii ndégeeguñ ñetti ndéeg ñu commencé ndége ñetti ndéeg la gars am problème ak Serigne Fallou bi ñool bi maanaam xooltu ko moo yombul wër naa Alxuraan karim mais xam nga rek waaw maa ngi nuyu waa HLM bi ñoom ñëpp ñoom Mbaye Ndiaye gars yi ñëpp ñu soog sama laam ñooy Serigne Ibrahima ñoo Cheikh Ahmed Cheikh Mbaye Tidiane wër naa Alxuraan ñun ñëpp xam nga ku leen la lay jum bilaa wala moment boobu foo ne encore une fois wër naa Alxuraan karim du ma sonn si tur ak tës jee wër naa Alxuraan karim bi seen fay sama yaay tey ñëpp a sonn bilaa wala tallaahi waa HLM booy yëpp a sonn wër naa Alxuraan karim booy yoo ma jël combat bi la bilaa maa ngi ñëw koñ ba. waaw waaw la seet kon day daax bu defee ñuy yaatal. noonu lay demee nag jàkkaarloo ak yow. noonu lay demee waxal ma booy gars yi ñu xaar maa ngi seen ginnaaw yéen booy yi maanaam ñi takk sa yërëm ñoom ñëpp mais maa ngi ñëw la seen laa indaale jëm ñu takk sa yërëm sigil maa woo essai li sigil loolu gars yi essai li da waxal ñoom mooy loolu ma essai du ma tur benn mbër dina may bës saa du ma tur benn mbër dina may bës waaw dinañ xool ne suñu carrière si kanam la incha allah rabbi ku si nekk na la siy wàcce acca jeex waaw di nuyu ñëpp waaw kontaan rek acca barke Serigne Bamba lii de comme guerre. ay sa doo ngi noonu mbokki noonu la dugg see xale yëmbal bi xale caaroy bi nee na ma nag ci kàttanu yàlla moom drapeau bi daa war a demaat sama kër ma ne ko duma ci wax ma ne ko duma ci wax loolu ci kanam lay leer acca mu ngi noonu mbokki jox ma combat bi gaaw Boy Town Thiatou nekk nii
Boy Town a ngi noonu ak Thiatou Parcelle waaw Boy Town a ngi noonu Thiatou Parcelle a ngi naan toog leen acca ndeysaan mbokk yi doxal mu ngi noonu Thiatou Parcelle a ngi noonu arbitre bi laaj na siisam nee nañu ko pare na 7e combat de la soirée mbokk yi Raat daw na jëli ko day dajeek moom lan lay def lu mu fa nar jàpp na ngemb Thiatou Parcelle jàppoo ngemb jéem a door mu bàyyi wala nga bët waaye fi nga ko poñe nag day doy waar ndax loxo yi nga fat laa ilaaha illallah ñaari xale yaa ngi noonu waaye nee naa leen ceddo baa ngi noonu mon frère nee naa leen Mor Diouf ceddo baa ngi noonu mbokk yi démb def na lu doy waar biir arène nationale waaye ñaari xale yaa ngi bëre ci kaw xale bi da koy loole boot na ko jéggi na ko takk na ko ci kaw Thiatou Parcelle da koo bëgg a génne acca mbokk yi ndeysaan mu ngi noonu ba léegi kal na ko mu jéggi ko kalaat na ko takk na ko dem na ca saaku ya daan na ko découragé na dina supporter yi jéggal leen ta waaw Thiatou Parcelle mbokk yi Thiatou Parcelle mbokk yi Thiatou ngi noonu mbokk yi lamb noonu la déedéet bu ko waxaat de bu ko waxaat de acca mu ngi noonu mbokk yi No.